bismillah barke borom Touba. troisième épisode ci wane ne jullit ñu baax ñëpp dañoo war a gàmmu maa ngi ci téere bu ñuy wax an ni'matul kubra alal alami fi mawlidi sayidi waladi aadami kan moo ko bind Shihabuddin Ahmad ibnu Hajar al-Haythami ash-Shafi'i nga xam ne ma ngi gane àdduna 1503 faatu 1566 dund 63 ans juróom benn fukki at ak ñett comme yónnent bi ñoo bokk at yuñ dund moom ma ngi doon dund ci 16e siècle bi di borom xam-xamu hadis bu mag boo demee ci téere bi page 8 daf caa ubbi ab buntu boo xam ne nii leeral ngëneeli gàmm faslun fii bayaani fadli mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu indi ca ay asar yoo xam ne nii ci saxaaba yi la ko jëlee doonte indi lu ko sananat waaw mën naa am na fu mu ko azoo waaye indi lu ko sanat nee na xaala Abu Bakrin Siddiq Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu nee na man anfaqa dirhaman ala qiraati mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam kaana rafiqi fil jannati képp ku dépensé benn dërëm ci dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñaar mbagg ak mbagg ba àjjana yaag Seydina Abu Bakar mi nga xam ne bokk na ci fukk yi nga xam ne si yonent bi garantil na leen àjjana laata ñuy génn àdduna kon lii la Serigne Touba doon wax ngeen di ko weddi mu ne Seydina Omar tamit nee na waxaala Omaru radiyallahu anhu Seydina Omar nee na man azama mawlidan nabi sallallahu alayhi wa sallam faqad ahya al islaama képp ku dundal guddi gàmmu yow dundal nga lislaam ay wahabis yi génn leen suñ diggante gàmmu gii ñu màggal guddi yonent bi lan la leen di déranger waxaala Ousmane Seydina Ousmane radiyallahu anhu nee na man anfaqa dirhaman képp ku dépensé benn dërëm ala qiraati mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam ci dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faka annama shahida ghazwata badrin wa xuneynin nee na dafa mel ni fekk nga xare badar ak xare xuneynin di jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la Serigne Touba naan fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xuneynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahami kenn du Serigne Touba waxaala aliyun Seydina Ali radiyallahu anhu wa karramala wajhahu nee na man azama mawlidan nabi sallallahu alayhi wa sallam képp ku dundal guddi gàmm wa kaana sababan li qiraatihi te loolu moo nekk sababa maanaam ngay jàng alxuraan jàng xasiida ak yooyu di berndeek yu baax yooyu laa yaxruju min a dunya illa bil iman nee na doo génn àdduna lu dul ne da ngaa yóbbaale ngëm yàlla gu mat sëkk ndax nit ki mën naa dem bay faatu seytaane yàqal ko mu weddi yàlla mais yow mi dundal guddi yónnent bi booy faatu da ngay gëm yàlla wa yadxulul jannata bi xayri xisaabin te di nga dugg àjjana te kenn du la réglé da ngay ñëw rek ñu ne la demal laisser passer noonu laa ko mën a toppee Xasanul Basri nga xam ne ci taabiin ni la bokk borom xam-xam yi yëpp salafu saalix kon lii la Ibnu Hajar al-Haythami indi ci téeréem bi askanale ko saxaaba yi doonte indiwul sanat waaye incha allah bu yoon jeexu tànk waaxusil di jeex danañ dem ba gis ko incha allah kon ñu ngi leen ziyaara bu baax di kontaan ci gàmm gii nga xam ne ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee julli ci yonent bi ñoo ci man mooy sofiyanke yi bu dee tagg yonent bi ñoo ci man mooy sofiyanke yi bu dee ziyaara ji yonent bi ñoo ci man bu dee màggal guddi yonent bi ñoo ci man ñooñu yal na leen yàlla sàmm ñi nga xam ne nag buñ ne ana bàyyi yonent bi ñu ne ma nga safara ana yaay yonent bi ñu ne ma nga safara lu bon rek la ñuy waxal yonent bi naan faatu naag mënatul dara kenn mënu koo gis ci àdduna laahi yéen ñu sonal yàlla nañu yàlla teggal nattu bii te mooy wahaabiya yàlla nañu yàlla taqaleeg wahaabi yi may ñu ngëneeli màggal guddi yonent bi defal ñu ngërëmal yàlla ci sababu màggal guddi yonent bi jërëjëfe borom Touba